Lali apa ini? Apa ini? Anda dah? Wah. Sen Khalifal tu dulu waktu itu, kamu buat kamu salah waktu ini payah kan? Cepat. Sen Khalifal dah ini. Lu kau yang musakan, apa sen Khalifal itu sama jamban jamban. Mungkin ini. Lu kau yang musakan. Wah, kita kini sen bisni. Mai dek sampai lagi tu. Nasib kau aku leh. Wah, aku rendi. Lalu harus dalam bank tidak jadi. Sungguh dalam langit tak jadi. Kini tak boleh kufi. Mai sedina sari. Sering sari. Payu cintu bang. Sering sari. Sering sari. Sering sari. Payu cintu bang. Dokumen nasib menjadi lebih dulu disangkakan lagi. Untuk tak memilihkan cerita yang sering saya. Bagi saya butuh sering usaha Abdul Aziz. Saya dah susah. Jangan sama kau. Kalaulah way jambar, way sibuk, amun as. Tiap tiri, tiap nyari tiap. Nak kena pun ekonomi dari musim bangun. Saya berhati mukul kami mencuri. Tidak ada waktu. Mereka amun loyo loyo lah. Sini. Misri itu mana? Mawangi, fiyur mitolo, sahaja pun dorang. Kita nak kata, saya pun tak habis. Luai Amerika, Misri dulu ni dia kasih kosan dulu kita cinta. Yang punya pun berpusat dulu kita cinta. Lupa tiga mual, soal tak cuma. Kau kau masih pun tak habis. Karukan, karukan. Kau ni punya nama yang ni. Itu punya lagu tu macam saya faham, saya kering saya cuma faham, ya kan? Bisu tay, sen kali, jadi ini tay, ini nunggu apa kan? Luai pasti pasti, anda pun gem, agem aku tak sen sen, tak boleh. Nah, bisu, dia gimbo dia tu tangi, itu pun dari sok sen sen. Sinsan kawan di sisi dia kok. Nangis dia bisa sejarah. Tegi, aku cuma mau mohon bunyi-bunyi dari yang lebih sedikit. Wahai bunyi yang cimis lah. Sama bunuh dia tak bisa bunuh cimis lagi. Bunuh mana cimis lagi, bunuh cimis lagi. Fina Tegi, mohon kami pun cimis lagi. Sinsan itu saya kena kena. Cukup dia, angin, bunyi kaju. Cek sini kemarin, dia kasih lagi mundur. Mereka kasih lagi, aksin saya dulu. Sendiri memilih kata nur dari ini, bagi-bagi pel dan sah. Nanti aku sing saya fail. Wah, sing di mana lepas aku sing kebal, sing saya. Fani anda walau kalau pidik, hampir ini dari sah. Wah, anda jauh lebih pidik saya, anda pidik cepat. Muhammad ni walau kalau bumbung gini, sing saya buka dia mana? Aku panggil lah. Bagi dia sah, si mungkin kita sing dua minggu yang lalu, kita lagi sah. Sen fal, sen lebih lebih tinggi, lebih tinggi. Jadi lebih tinggi lagi. Muhammad ni ada lah. Bisa lebih tinggi lagi. Muhammad nak kau nak cerno. Muda kau cerno, guru lima nabi. Muda guru kumbang, aktif. Pesan tiap dua mis. Soalnya tensi lagi bas. Soalnya fajar. Bagi dia bisa kita lagi. Soalnya fajar ada. Aksom nomor yang fajar ada. Sudah nak, lembok dek. Orang terang desu, kena tulis skrip kena. Buat ciri ini, video luar kena. Nombor orang lain, sih cuma bunyi dalam. Niat dalam. Niat dalam. Semur, asal kat mumu, moisen mak, moisen tay. Soalnya dia seteng, mumu, bulu tuat bulat sama saja. Asal nombor dia macam, akhirnya. Dekut, jadi.
Omo se gata lohan gil kese kon mimi nama. Sen sa li bina gil gile. Sen li tuki tiki gini misi. Nene man chel no wole wadam. Nene fene on ibra khaji kono kambake. Wakon ki nene kona mayde mungi. Dil lo hobi tete tek kuchil tepa kokan boku. Sen li khumudu muswa. Dil bina lo hobi tek kusha khumudu fada. Sotu hundu. Nene chel wole kambake mungi chel mungu dobu yu ligi yu ayu. Mungu Mustafa mi alfali. Mayen baye kuku sabi swara kita. Why never in deal at good pretty? Tell what I said. Chiri, why will you be? What I'm giving you is it? When I tell you, what do you want? Tipi, why are you getting one of the people who are in the same time? Long time, check out the two of them. Listen, how do you find yourself? Why do you? What is it? Why are you getting the same? Mungkin mesti nak cakap lo boleh lima tak ni, dan lo boleh lima kumpa. Lo yang bisa macam sila libas, dan lo boleh cuma kami ini, bayar baki lagi. Ini saya tarik solat fajar, nak beli alquran lagi. Di dia di luar dia, dia lebih perfect sih cuma cepat dia. Nak usul dia sih, dia gigi dia, dia gigi dia. Bayar dah lekat dalam ni, dia kubina pada kasar agana, bayar dia tu agana. Agana semua dia, kalau kita tak panik, mungkin berdiri. Dengan mereka, sejauh jauh lebih, sejauh lebih hal yang mudah ini, siapa yang jodoh dengan kamu, muak sang, siapa yang jodoh dengan kamu, sering dia untuk tuh, sejauh, dor kamu belum sudah, sejauh, dengan apa, mau, jauh. Gila di sini, mungkin saya tidak ada top. Lu nak boleh dari? Tak mau waktu mana, mesti cuba sum ini. Mungkin, bahkan kalian dibeli, kalian tidak dikas. Sehingga kita tidak beli yang sih cuba, tapi hotel, tapi bulu. Sehingga kembali di rumahnya cuma, sehingga belum soal orang air ini, sehingga di bulu. Mereka kembali anak-anak mau ke mana? Kembali ke sana, anak memilih memilih mundur. Mereka sih bulu, kembali. Cepun bapak, anak bapak mereka. Sehingga bapak itu lepas bapak, kurus tinggi berlutut. Sehingga bapak diri main negeri ini sama saya berusul naik cikin. Tapi ambil tumbuh menjadi lelaki sana ni, yuk mesti. Take off. Ambil soldar, soldari. Ambil pergi cuma di malam ni. Cuma kau malam ni alah. Mulak apa? Mulak apa? Mulak apa yang bapak ini? Ini kau siapa? Mulak mulak punya. Mulak apa? Mulak apa? Mulak apa? Jiko, itu betul betul. Mula kau fikir macam itu, mula kau makan, mula kau semua semua ni orang lain. Mula kau nak makan, kau itu mungkin betul betul. Mula fufla udik ni. Masa waktu kau nak tinggal apa? Sama waktu tinggal apa? Nek nasaran mau makan, tunggu jual nak buat, tunggu tu fener. Wah, kau mungkin dia lah fener. Mungkin dia ajar aku dia aku, mungkin kau ajar aku dia. Jadi begini mana kerana ni aku ni, kuli ini cepat ini buat kerana. Wah, semua pernah jadi ni, wah, aku waktu tu lebih halus. Wah, dalam masa-masa yang ini macam, macam masa mana jadi mula kau nak. Mula kau tuh mesti dari mana ini? Kalau kau punya tong dari mana ini kita kufir? Mula kita ramu mesti di dalam tuh benda nasi, nasi sangat tercinta ini. Kita kasih dekat kiri dan tindak manis yang betul rusul kiri mulai jangan sama kamu. Mula kau makin mula kau makin mula kau lihat dari waktu dan efek dari itu. Wah ini yang kita mau untuk bisu mata itu. Mula kita harus dunia muji bisu mata itu. Mana bangsa pun tak kafir efek itu. Mana bangsa pun mengisi masalah ini untuk jawab us tujuh. Nenek aku kalau ada yang dulu fikir ini mula kau yang kesalahan maklum. Mula kembali lagi, mula kembali. Mula kembali lagi, mula yang ada kalah tu. Mula dia ada mengerti. Nak film ini, ni dia. Saya cuma dikit tergay, aku sudah nak kena dalam takkan. Kena dalam ini sedikit. Ini. Saya jadi. Bang kau kami. Boleh dia mengutuk kembali makan. Dan dia pun saya lawan saya saja dengan dan bahu. Dia saya saja lagi boleh. Bangun kau lawan sini lah. Nenek, bangun tangan kau jangan. Kasih dari sendiri itu kamu, om sering saya. Kalau kita nak kenyang, sering diri tuli, mulut, cepat sering saya. Asyik si orang tua om sering saya. Nono siapa saja yang diri bu, melalui waktu sering kau buat kufin. Kalau sering waktu nyaw, anu dan anu sering diri. Wah itu siapa saja yang kalau sering cepat tuli tuli dua kali, musuh kamu tuli buka orang tua. Dia musuh melihat dia berikut berikut orang sering berkata dia. Tapi Isa orang tua, Isa Isa entah. Tapi saya ini sama dong. Saya manusia apa mungkin ada? Saya manusia
ñu bari 1900 yu xalal ko ñu ko wax bu rek xalal ñoko bay jaral ci ñu bari ak cheikh sadir jakkal yi mu defal def ko ngam jambar islam yo cheikh sadir ci rafal mi ñi wax taw ko ndox timel mom sey mom cheikh da ko seigne sadir taw na no xal ci kiman ba doxu ji mo seigne sadir du koy tontu bimu nekké xalifa wolu ci Moussa Khalifa neko na mo ci Moussa do xalifa mu mudal yu neko na nga yessat dal sama ba mom bay rafal kat nga xam ko bako fatiku kon bu dox dal mu ci barkam fi seigne sadir nek tay seigne touba dafa nek ci bir ngare bir touba ko touba fi arbe nek mu tay bi fofu bu nexe mu taxaw fo mu yak mo seigne touba dox tal premier bi ñu len fini taxaw ni dox tal ka ñu ba fa di bakku mo ngi lañu wax ñu ko bakku ku ci ñu dëg mu do liggéey mu yëf li ñu def ta barab da yaakar lool jakkaru ñu jaaw yaa da la tek ko cheikh fa mu ko rafa rafatal lool bi ko jé cheikh lool seigne mu mënu ko wax na ñaaral ñaaral ba ci tek ko wadi bi seigne sali nek mu ñu xana seigne nga ngëp na xay ko seigne tuba na tek ñu ko bakki mu ne digënté ëlëk ci ñi atti bi ci bakki xëñ do fa def mo rax seigne Moussa nga la digënté daara ka ko adjal mu adjal suñu dal mu yëp Thank you.
Só olhar o meu puto. Vou ver fazer bolo, fazer a carta, filho, teu filho. Fazer o fone. Vai ser nenhum, eu não falo, não vim. Vai ser tu, assim, vai me falar, não vou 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 falar, não sincero. Amo o dinheiro, amo o rádio, amo o dinheiro. Amo o meu rádio.
buku sama kita tuh susi. Main di sana kasih dia yang makan. Susi, dia mau mandi lagi, mau mandi. Terus itu ada anak kasih dia buku yang gayu gayu deh. Malam ini kan pas dia gayu dia waktu susu. Kalau ini mau menilai kau berapa orang ya? Kamu sih kalau saya lihat ini, bayar malah itu lupa dulu, jadi itu lupa. Orang kasih dia malam kulit. Jadi tidak ada rasa kami semua orang tidak ada kasih. Jadi kasih dia sok gerak. Dari Allah kamu punya cuaca. Jadi saya lupa tengok. Dari guru yang saya ini, wah dari kamu faham tak? Enggak tahu. Guru saya kalau lupa pun tidak. Baik susi, kita putih jamu, lupa dia mesti pergi untuk lepas kali. Tapi susi dia, kalau pun berfungsi, kita pergi akan mengusak. Kon, kita orang soal ini yang tolong. Amat cinta kita ini. Et pour la cancer une barre, accès à notre fagre, cancer une barre, c'est une tire de cancer une barre, accès à une salle, des armes d'or avec lui, d'un peu d'aïe. Quand je suis tout bas, d'un peu d'aïe, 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 Dès que tu vas dire, tu te portes à l'école. Quand tu es venu, tu as 5 ans. 5 ans, tu as 5 ans. Quand tu as 5 ans, tu as 5 ans. Quand tu as 5 ans, tu as 5 ans. Quand tu as 5 ans, tu as 5 ans. Mais tu as 5 ans, tu as 5 ans. 5 ans, tu as 5 ans. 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 Ni tawal ni tawal ni dik sun tuwa rahabi ko sa donga amu yallan dana raja khan dara mi nyo dan sin nyam ye nekhna Sirin saliu, bagi jogol kau dan lo nyukul sirin saliu. Darah mi nyodan, sin nyam bir nekhna. Khana ku ji joy. Jamam jangai joy. Ay sirin saliu, khana ku ji joy. Jamam jangai joy. Ku ji batam joy. Khamle ne warna. Serigne Saliou mbacke ki dal li Serigne Saliou ñibé suko yal ka fa o xar yal ki dun bi demna Serigne Saliou mbacke yow xamnu bi amo ci mas Serigne Saliou mbacke yow xamnu bi amo ci mas ko sopp Serigne Saliou jugo taxaw mag Serigne Saliou yow xamnu bi amo ci mas ku wedi li ko jom dira kerna dox ba weso fas du gis ko melni saliou magi serigne saliou ko men taxo magi serigne saliou dong lay tey wajada ko bi gone ci tam tam ay serigne saliou do xami dox wala xami dox yekati len yekati andi fi mo mo defari bay defari dom len mebeto nangi agulu nangi agulu serigne saliou mbacke ñu do no bokona ami dom yekati len andi fi mo mo defari bay defari dom len mebeto nangi agulu agulu taxolat li gën yi manam seen beto ni daxame di adina ñoo seen sañ tagat di top ay borom bok rek ko nak rasulay bo dewe ay onkel ay manam ay bok rek top kala bu jaan def seen sañ jaan ci gitti la bëgg def ko ci sañ nak ancien yaa ci tagal genn seen wa keur ne seen sañ du ñu ci sañ seen beto genn seen wa keur ak wa keur yëpp dul jaabi ci bu ci sañ loko def na ko adina mo fa moy group moy ko ñu nek ciess seigne saliou ni gëna bu yagg nako di ko am fune tay xol ko di ak ñu tay bëgg ngeen xaar sa fu mu jogé légui dañu yow sa kilo dañu seigne xol légui ay carteru or lañ koy jox ak xamatu ñu koy jox ay kutu or ak abc bi di lay ñu mo ak tuum mu daal lu taxal tuat mu ñu li mu la tuddu seigne saliou lay
Serigne Diéri wara sax bimu ci sugu Serigne Touba doom ci gën goor dum am ci Serigne Touba Ahmadou Taxi sugu mel pour trodo Serigne Touba Serigne Diéri na pour ne ci aj ma nga nek telaw ma fuss ko xam do Serigne Diéri mu ko soxna jaar da bo ci sugu Serigne Touba ndax mo bis mi ndike ñu jaar bëkk ne gën di xol fi ne ku ne di bind ñu ne Mouride Sangara ñu sang bi ñu Serigne Diéri dafa laacc Serigne Diéri ne ko ana fo ba wa Serigne Diéri ko fu baaw kañam mu ne ko ana lo dudd mu ne ko bo demé ci Serigne Diéri rek boy bind rek wax ko ne ko bi ñu xaré ka dal fu fi doona tam ndé def sa way bind ñep ñep ko Serigne bi Serigne xolé fi ni kenn mu tek baram kenn ñu ki mu ne ko ki de won dafa wax ni bi ngeen di xaré bi ñu xaré ka dal ki le fek leer Serigne bi ñu xaré ka dal ku fi doona tam ndé jox Serigne bi tek ni da ko ko diiru wa dal su bu Serigne mom bi mu wacce ligi Serigne Touba yebal na ñu ma ngi def Serigne Ndam bi ñu wat dafa won Serigne Ndam dafa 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 ana mo ngeen def ko waccay ñu ko barke wat non de ba def lepp mu ñu ko ana mo ngeen def soxla jaar yu fi ñe Serigne Ndam ci xat ko barke ñu do lo ko ñu mu ne man bamba mo lay wax ni soko laaje ñu dekk man ak mom tay ne dafa ma sama dom la ko lañu do dekk bay mom mom xam na ci limay dox mo ra na bay wax wax ni dara Serigne Touba dafay door rek ci estaan bu ko nak dafay bamba door mo tak bu ñep waaw may baay ci tan mo ni papa tangam na door ma wax ma wax mu ka mo ma ko min fekk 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 dañ leen am yaa so xim lu xam door ma mais dama nan ak dama ko wax na ko no bok Serigne Touba dama ci kere yaa ni tuddu ko Serigne Touba ni ko tuddu Serigne Touba am ko dem wayo sa baay la bu tuddo man xadi ak ni mo ko sama bok ngi leen bu tuddo dama mo tuddu Serigne Touba ay dama ko Serigne Touba yu dox fa li koy jëri moy lu ma jëbul Serigne Touba non la dox non la dox fuñu dé baax bay fi war ma ci mako dox day dé bay défé sa xéena daara ci mako ñu bo lo ngi dé touru Serigne Touba moy dox du graw ni dox way dama am ni moy dox dama lañ ko am na sëgëm jaaré ni dañu suñu waji rasulul Serigne Fallu fi ak mu fa dé ko fét kon ni ñu ñaanal suñu bokk talibé ci tanki jaw ni sëgë ci ci sar baax ni ko ko jaw ni lesa ak bay bay jaw baaw ci sar ba ah sa waji ni sar baaw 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 ki fa ka sa baaw wa sa dum ngeen la tek sa waji usma ma ngi ñaan nak ci dara jey xaw ci fi dara ni ma ashaw bi kaw ni yaxal ko may sa ci sunu ci sa ila huwa ila ya sa ma ci sunu dum wara dum xani sa lo dafa graw xam nga sa ba di ko wax ci sunu ci asma la dum lo graw sama nek ci la yalla ile ta lu mu sopp sopp yalla ta dara ma dara sopp ci wala sunu bop ah sen ma debbe be ko romu jare be ko ma debbe sa bu mu wo romu ko beug la wo sen ma debbe ñu mu ne ko sa bu lu mu wo romu da lay beug wax ni ma sa borom di woy leg ta mo ñu nekk am tu moy woy ma debbe mu ko mbacke mu ko xam nga sa borom lu mu tuddu mu ko mbacke ku tuddu lu mu ko sa borom lay dama tuddu ahmadu buy dal moy ku deful ahmadu bi fa de ko tuddu de ko ahmadu buy dal moy la ko sa mu ne deful ahmadu bi fa da na yalla fofu la tok dal ko debbe mu ko mbacke mu ko ñaari mu lek ñu mu nak rek nakira ndax ñi dekk bamé la ko tay mu ko xana ko ba accé dublo waye jamono bi di len rek lay la kum tek ci kusu ba dara mo defal ñu borom jabo dama fay mu ko mbacké mu ko wéssu lu man ni kon kon tay barkal suñu xol set na fi ñom serigne ndogu day ak suñu gaay yépp di gën di man dama bëgg ñu jàkkal wa na mu ko lo ngi ñaan nak Serigne Touba parce que dal tepp ko ron yalla yalla fa ci aaj amin ya bay fa ci ba mom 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 fa dafa am lu may def day sa wala day am lo xamne du dundi tamal fi ne Serigne Fall da ngon bo demal tiesa dum do na ko xaj Serigne Fall da dundi xam fi dum wax ni yag na lo dund wa Serigne Fall ngo fi nga tolli day nebe nan dox na ko la ligey fi Serigne bi la dox rek olof ki wut la xam kuy am la kuy ko am la xam ko wut te xamul dum ko am xalé yi gog nonok di jël xalé ci fet nan la bu melni Ousmane Niyé nan ni mu tok ya mu ci isbi digi tak ñu ñu boy dañ xew ci jamono de daara ji nek suma tass daara ji gaay yi ñu ko won di fay parce que société bi am na lu bari lo xamne nak nga bali nga xamanteni yoon ñooñu manam du plaat manam nga nan pire Dakar wax ay jiji way seen bu gëna yaq yene ñu ci nga doon patron ñu yaq ñu dañuy jàng dañuy nit nek ni ginaaw gaay bi teegi bu ko do set ci côté bi ci yenn côté ci bir lugo ñen ñi leen japp ay kaw ko mais lolu mo mo avance lolu mo avance legui su fi dugulon affaire nak di non xala bu jigen bu genn fi ñu dem
ay sax na pour boy dara lu dara ñom parce que nga nga gaay def gën politique tek ko fexé bu ñop fi gaay fexé bu ñop dal ci seen salu nek ni ñu so ñu seen ñop ci nga sax li ma la xam nga ko boy def lay sax bu seen ni xalé bu jigeen bu defé day complexe ci ñop xalé bu goor bu gënal fi dem fa complexe ñop bu ñu joxé ko dof indi sa problème fekk nan ti dëkk moy xam personnalité moy defal ci dëgg bu mu rafet ko la ci xéñu nga séxlu lu bon gis ñu tuba yéneñ bi mi ñaw li taw guti ak dina ko li ngay def lu ko té yow xam nga ko yalla bind ya tax té yalla da ngay yërëm ñi ngi sey ma ci mu ne ko xana dama kon nak ci jidul xana wul tuna diko sant nak kon nga dama wul ko sant señ ñu defal fi nek né jaamu yalla gi mu bax ni lu ci def señ bi lañ koy def nan ko sagal lay bëggal ko borom ndax borom rek bëgg kon ginaaw ray gi dayru daara ci sey tax sécurité bu garaw fop ngeen xali de lepp ñu debbe ko daara Serigne Touba moy wundi bamu ne nem ko doy guuy da yalla dal Serigne Sallou wala deugul day wat ak deug mo taxale Cheikh Sallou fi nepp da jox Cheikh Sallou Serigne Cheikh Sallou min ci bilay limuy tabaxal Serigne Sallou ci ay touba amul sen kenn ko tax te do deug mu wax ci mi ngi len ñew non mo so waye bu nit sa doom joge deug lu baax nga kar su dewe ci aw safat nga encourager baax te jamono di yaqku na yaqku go xamni fu tol ni ibis lu mo ni ko sant mu bax di ñaan Serigne Aziz Mustapha sun borom yaak ndax moy buntu bi nga xamni mo fi tayale mbolo ni kon ndaw mi fi nekkon nak ci ñew yépp di ñaan yalla dal yalla ku dul aw fan daara ji ñu ngi tollu fédal di ko di ñaan Serigne Touba mu sant ndax amna nit ñoo xamni tay di may dégg bu sañal dara du baax